waaw di wax ni tey frappe bi nga xamante ni waa Israël def nañ ko loolu daal dafa mel na genre tontu la boo xamante ni tontu la bu ñuy jox Nations Unies ndaxte tey ku nekk xam na ni Benyamin Netanyahu demoon na fa malgré que situation yi am Israël nekk yëpp teewul dem na fa def discours am ni amul kenn koo xamante mën na ko teeñ ñoom ñu def li nu bëgg a def li nu bëgg nag mooy que ni faaw ñu faagagal Hezbollah pour seen zone yooyu am sécurité ñoom nee loolu mooy seen objectif waaw. waaw beneen bi stop nag mooy que ni frappe bi nga xamante ni ñoom def nañ ko tey muy benn quartier comme ni ñu ko waxee quartier boo xamante ni fa la siège u Hezbollah nekk te ñu wax ni Hassan Nasrallah fa la nekk ndaxte journalu israélien yi nee na ñoom am nañ source yu leer maanaam journalu armée bi nee na ñoom amoon nañ source yu leer que ni Hassan Nasrallah ma nga fa woon ñoom loolu leen wax ñoom nag ñoo ngi fa biñ si amee ay renseignements yu leer ni Hassan Nasrallah ma nga fa c'est la ñu def frappe boobu nag biñ ko defee am na 6 immeubles ku nekk xam na ni 6 immeubles nekkul lu ndaw ginnaaw bi ñu defee frappe yooyu nag nee nu am na 2 personnes yu si dee 76 personnes am si ay blessures moom la ñu xamle mais bu ñu sukkandikoo si journal français yi ñoom nee nañu am na seen source yi li leen wax mooy que ni Hassan Nasrallah mi ngi si jàmm maanaam dara jotu ko ndaxte bien vrai que Israël ñoom seen missile bi nu dóor missile anti bunker la maanaam missile boo xamante ni boo ko dóoree day gas si biir te ku nekk xam nañu waa Hezbollah ñoom dañ nekk ñoo xamante ni seen mbir lu si ëpp souterrain lan koy maanaam souterrain surtout au gradé yi ak ku mel ne Hassan Nasrallah ku nekk xam ne bu demee bay dëkkuwaayam du nekk maanaam loo xamante ni si kaw suuf lay nekk mais souterrain lay doon waaw mais journal israélien yi ñoom am nañu ni Hassan Nasrallah ñii neenu nuñ sax Hassan Nasrallah dafa blessé ñii neenu Hassan Nasrallah mi ngi si maanaam dara jotu ko maanaam journalu français yi ñoom ñoo wax lu mel ne ko su mel ne France 24 nee na ñoom seen source yi nekk foofu di liggéey mooy que ñoom li leen xamal mooy que ne Hassan Nasrallah dara jotu ko comme ni ko iranien yi xamle. mais daal lu am ba am daal mooy que ni actuellement ni guerre bi dana dugaat beneen phase boo xamante ni ndaxte ku nekk xam na ne Hassan Nasrallah fi ñuy passé laajoon nañ ko ni que la moo tax du ñu frappé si biir dëkku Tel Aviv bi maanaam ko population rek yooyu moom dafa ni woon aussi waaw lu tax du ngeen dóor si biir maanaam Hezbollah daal lu ëpp frappe am lu ëpp daal maanaam si colon yi lay def wala koy frappé ak yooyu ndaxte Tel Aviv lu ëpp su ma fàttalikoo ay missile la fa dóor ba si tey rek doon na fa missile mais li kii xamle waa Al Jazeera li nu xamle mooy que ni missile boobu dañ ko intercepté mais Hassan Nasrallah biñ ko laajee loolu daf ni woon guerre dafa am ay normes maanaam am na loo xamante ni am na fa loo xamante ni pour nga àgg fa il fallait que nga àgg fenn fi maanaam daal il fallait ñu def la lenn pour yow tamit nga mën a def leneen waaw ba tax na ñoom waa Hezbollah xalaat naa ni dinañ demaat beneen phase de guerre entre ñoom ak Israël waaw ndaxte ku nekk xam na ni Israël seen hôpitaux yi nekk si colon yu bëri hôpitaux yi toxal nañ ña fa nekk bokk toxal nañ leen indi leen yóbbu leen si ay hôpitaux souterrain aussi tamit comme niñ ko xamle outil aussi tamit def nañ benn frappe missile mooy comme vidéo yi ma dugaloon sànq ñoom bañ ko bi ñu sentiré affaire bi
ñoom ñëpp da nga gis ñi wàcc seen oto bokkatu si taatu mairie pour ragal missile bi laal leen waaye daal actuellement nii daal mën na wax ni mi ngi gën a guerre bi mi ngi guerre Israël ak ñi ko wër mi ngi gën a nekk en danger mi ngi gën a nekk en danger maanaam daal gën a mi ngi gën a dugg si yeneen phase yoo xamante ni phase yu dangereux la bien vrai que Antonio Guterres kii nag boobu ba léegi mi ngi artu di wax lu mel noonu ni pour ñu def cessez-le-feu yooyu loolu mais Benyamin Netanyahu tey jii bu mu demee si Nations Unies dafa ni moom deful benn cessez-le-feu fekk amul li mu bëgg du ma sa arrêté moom Benyamin Netanyahu bi mu fa demee tey loolu wax si noonu mën nañu neenu aussi frappe bi muy am fekk na boobu moom mi ngi def discours frappe bi nu dóor Liban doon ci tenté Hassan Nasrallah boobu mi ngi ko fekk muy def discours biir Nations Unies pour wax la que ni actuellement ni Benyamin Netanyahu nekk na koo xamante ni daal bu dee moom ak moom rek guerre bi du mas a arrêté loolu moom leer na ma bu dee Benyamin Netanyahu rek guerre bi du mas a arrêté ndaxte ku nekk xam na ni guerre bi bu demee ba arrêté li ko si fekk ku nekk xam na li ko si fekk ndaxte booy xool début avant guerre attaque bi am Hamas ak yooyu yëpp avant muy am li ko population am gën a njëkk a mere mooy que ni benn loi boo xamante ni daf ko fa bëggoon tëgg pour changer forme premier ministre bi ni koy fale biir Israël loolu waraloon na ay manifestation biir Israël mën nañ wax ni foofu la ay problème am moom foofu la commencé moom Benyamin Netanyahu ba fi mu agsee nii sumb guerre boo xamante entre Israël ak Hamas ak Liban waa Hezbollah waaw ñu bëre nag doon naa leen dégg ñu naan Hezbollah dafa waroon teel songu Israël daf ko waroon teel songu mais ku nekk xam na ni man personnellement li ma gëm ko mooy que ni gëmoon naa ni Israël au plus tard dana songo waa Hezbollah ba si outil yaman yi nii sax muccugunu ba si outil yaman yi ndaxte ñoom Israël li nekk seen bokk na seen programme mooy que ni képp ku leen di seen bépp noon bu nekk côté boobu daal maanaam dina la faagaagal ak organisation bu mënti doon ñoom seen loolu bokk na seen programme te ku nekk xam ne ñi leen lakkal côté boobu mooy outil yi ak waa Hezbollah ak mouvement bi nekk Irak waaw kon nag ku nekk war na xalaat guerre bi tey mu dem ba yaatu ba àgg fenn fi ñu naan ay guerre mondiale ak yooyu waaw